jaa ngeen jëf cànd bi ak ñun ITV xabaaru marax yi li gën a fees bokk na ca ni wate nañu ko tey ji ci pencu ndaw réewum Sénégal député mooy ci loi de finances rectificative maanaam joyante ak jubbanti am ci wàllum budget bi ngir mot yenn mbiri 2021 la soxal doon tem ñi ànd ak benn bokk yaakaar ne ñu waaw waaye ku jógi ñoom jàpp nañu daanaka ko doxee dëpp la yoon daan ci ànd ak gëstu Mamadou Dieng ci biir xabaar yi doo ci bokk itam leen ci xibaar mu soxal aaye bu nu ko aayem mooy li nu meek ay tenue militaire wala policier wala mu ci mën di doon takk der yi seen nañuy sol moytun benn civil bu koy sol wala nga koy jaay yëpp ak yebbi ba lu ni mel tax na rédaction bu ITV dem na ba ca commerçant yi di baana yi xool leen li ñu wax mooy méngoo ak li yoon wax lu mënta ñàkk daañu ci ànd ak gëstu Pape ma jaxate saax doon ca bokk askan wa yeewoo ca Ndimak ma nga ca commune bu Nguéniène foofee dañoo sonn tàyyi na ngay dund ay benk ña ngi koy tar bërëb fajukaay bu fa ne poste de santé bu ni liggéey ay at baak léegi mu tëy yegg ma nga sax tàmbali bëgg a yàqu ñu nag jot na nanu koy yeggale ba mën koo jëfandikoo ngir ña fa wopp mën faa fajoom daañu ci ànd ak gëstu Mountaga Kane incha allah lii moo gën a fes niskis faram fàcce gi gërëm leen cànd bi ak ñun ci TV gërëm leen tam ci ni ngeen wóolu sunu ay programme faram fàcce xabaaru marax yi ñu koy tàmbalee ak pencum ndaw réew Sénégal ña nga ca woon daanaka at mu ne day faral di am bu ñu eggee ci njob baxtanu ko at mi du ñàkk joyanti am ñu koy wax loi de finances rectificative def nañ ko ci kanam pencum ndaw réew mi waaye daanaka na woon fa woon pëccëxoo gi ak wax yi mënta ñàkk ku jéggi dañu jàpp ni daal mbir yi la ko lal ak nañ ko doxee dëppoo ak yoon ñi ànd ak benn bokk yaakaar ñoom dañ ko daal di wote amul benn gàllankoor ñu xuus ànd ci ak faram fàcceek Mamadou Dieng. ci njeextalu séance bu yegg ci waxtu juróom benn fukki nit woote ne ànd nañu ci juróom ne ñoom ànduñu ci noonee ñu jooyanti budget bu Sénégal jëwriñ ji ñu dénk wàllum finance ak budget ne ñetti mbir a sabab ñu sàkku ci pencum ndaw réew mi coppite yu yees yi. Le Fonds monétaire effectivement donc a alloué à l'État du Sénégal. Fonds monétaire bi ñu jagleel nguurug Sénégal toll si ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn milliard ak ñaar téeméer ak fanweer ak juróom ñaari millions dafay daal di jëm si wàllum TDS ñaareelu pàcc bi day daal di assurer li nga xam ne moo di gam-gam liggéey war digganteem ak njigu Sénégal gi. ñetteelu pàcc gi it day gën a dëgëral li nga xamante ni bii moo di leeral gi am si wàllum budget wax nañu yeesal gi war ci wàllum administration bu douane ginnaaw bi nga xamante ni bii def nañu jàngat li. donc de modernisation de notre administration douanière. ku jéggi ci pencum ndaw réew mi ne fu ne la ñuy amal ay coppite saa su ne te rectification yi mën na dem sax ba indi xel mu teey ci budget bu Sénégal ak nu ñu koy doxalee. On peut pas faire un budget, je le répète depuis des années, en ayant à l'esprit qu'on va faire une LFR. mënuñoo def ab budget di xalaat noo nga xamante ni bii noonu lañ koy jooyantee du doxee noonee loi de finances rectificative dañ koy def bu fekkee ne dafa am loo xamante ni bii dalaa bett loolee sax ma waral ñu waajal ko si yoon. moo tax man affaire LFR du ma ko wote tey du ma ko wote ëllëg mënuma cee ànd. ñi faree ci nguur gi ñoom di wone seen ànd ci projet de loi bi ñu xam leen ne sax yeneen jooyanti yu nar a ñëw ñoom noppi nañu ngir woote ko. bëgg lu leer moo tax nga def loi de finances rectificative indi ko fii ci assemblée nationale parce que loolu dafay wone ni gouvernement bi respecté na assemblée nationale bu doon ñett ba ñeenti loi de finances rectificative itam bu ñëwee lu muy wone rek mooy leer lu leer la ñu bëgg lu leer la ñu war a am te loolu day wone ni jox ngeen gëdd assemblée nationale bi exécutif jox na ko gëdd. assemblée nationale sëgg ci ñaareelu séance bi mu war a amal ci bëccëg bi bile yoona muy projet de loi boo xam ne dafay sàkku ñu sanc ab société nationale buy yor ak a saytu patrimoine bâti de l'État. Mouhamadou Dieng jaajëf bu fekkente ñu doon joyantee ak jubbanti budget bu Sénégal ñee moom ku leen joyantil seen dëkk ba mu tegu ci yoon dox la ñu bëgg mooy waa Ndimak dëkk la bu nekk ci commune bu Nguéniène ñoom ay at mi ngi ni ña ngi fa sémb ab béréb fajukaay poste de santé waaye ba léegi at yi mi ngi dem jëmtukaay ya ma nga tàmbalee ràpp di jëm mag di yàqu
ca ba léegi sotteegul ba mën ko jëfandikoo lii moo tax seen kàddu jib ñun nag léegi nan ca gaaw taxaw wane ca fulla ak faydam ñu xuus ca gox ba ànd faak gëstuub Muntaga Kan. jafe-jafe yi ñu dëkkee ci Agandimaak mu ngi dox ci 2018 jamono ji nga xamante nii ñu ngi daal di dajji seen case de santé bi ngir defaraat ko poste de santé. ñu ne dañ koy def poste de santé ñu ñëw daal di dindi seng yi ñoom bi ñuy dajee seng yi dañoo yóbbu seng yi panneau solaire bi nekk ci kaw sax yóbbu nañ ko ñu yóbbu ko même chaise douche yi sax dañ leen teggi yóbbu leen robinet yi sax ñu dindi leen yóbbu leen ñu ne dañuy defar poste de santé bi loolu nag 2018 la woon. bi loolu amee ba tey askan wi dañuy am ay jafe-jafe ngir mën a faju ba tax sax am na ci benn jigéen bu doon war a am doom dafa faatu ci yoonu Mbuur. ba metti na am na benn jigéen boo xam ne kër ga la dëkk ñëpp a ngi seede nañ ko mu ngi nii fii lañ ko denc dafay matu bi muy matu ñu jël ko teg ko ci sareet di ko yóbbu caajaay avant sax dañoo woote clando xam nga clando boo woo ay minuit mu ne la mënumaa ñëw parce que nawet la woon ñu teg ko ci sareet yóbbu ko ba caajaay ñu dem caajaay ñu ne il faut que ñu yóbbu ko Mbuur ndaw si dafa mujj gaañu armée la ngi fii nii amul lu askan wi deful ngir mën a saafara loole waaye mu te tëj. amul autorité bu ñu gisul ci mbir mi ICP bii ngeen Babacar Ndour dem nañ fa magay nag moom xamuñu ñaata lañ fa dem sous préfet bind nañ ko lettre def nañ mémorandum boo xam ne ñii ma la limal ñëpp kenn ku nekk jox nañ la copie. ñoom askanu Agandimaak xamle nañu ne li des ci tabax bi mu pare bariwul ba tax ñoom ñi nga xamante ni ñu mën a fay impôt lañu ñu ngi ñaan njiitu réew mi mu daldi seen loxoom. Muntaga Kan duñ la bàyyeegun sa gox boobee sa réewul daram ab dëkk ngi nii bopp moom góor fanaanu fa fan yi yëpp góor ñi fa nekk ñëpp le brigade bu Saly daal di nguufaan yóbbu nañu enquête moo ko waral dafa am genn lubal ay jumtukaay yu jël ci béréb liggéeyukaay foofule mooy liggéey aw yoon di benn entreprise bu jóge ci réewum Chine lu di mel nag moo tax enquête di am ñu jàpp góor ñi yóbbu jigéen ñi nag nekk ca gox ba ni mukk li mel ni ëpp na kenn ko may muy jàll na ci kilifa gi wax rawat na ki dénk intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome jàpp ni soxna yi jàpp ni lii nekk lu jaadu ndax ba ni yuuxoo ba tey seen kàddu daanaka dafa tàbbi ci nopp tax kenn ci ñoom kàddoom jip nañ ko duppee ulay tax lam ca dénk Muntaga Kan ñu teewlu ko. dëkk bi tey amul benn borom kër te du xale du mag ñëw nañ dugg suñu néeg fuuye man sama néeg la ñu dugg sama doom lañu fekk mu tëdd ñu leen nañu fuuye lal bi te lal bi mu ngi tegoon ci suuf ñu yëkkati lal bi muy jooy tafu ci man naan ma yaay li lu mu doon ma ne ko dara ma yëkkati matelas bi ñu xool ci suuf dugg sama néegu rakk yëkkati ñaari matelas yi fa nekkoon yëkkati di fuuye nii dugg ba dugg sama néegu yaay ma taalal leen torche ma ne leen yaru leen ci ron lal bi loolu moo fi am muy loo xamante ne dañ koy ñaw parce que nit booy ñëw ci moom yaakaar naa ne booy dugg ci kër war nga génne sa mandat nga ne man kat dama am mandat moo may wax fa ma dugg mën a fuuye seen néeg mais du dara lu ñuy wax amul dara lu ñuy wax loo xamante ne yéenu na man ñëw ñun sax déjà lu dul ñëw ngànnaayoo ba mel ne ñu jëm 3e guerre mondiale andi seen yi ton oto xalaatuñ nekk xale yi mën nañoo tiit xalaatuñ ne mag yaa ngi ci dëkk bi xalaatuñu feebar amul ku ñu bàcc dëkk bi te pourtant ñi ñu yóbbu am na ñoo xamante ne dañoo feebar waaw am na ku jigéen ku ñu yóbbu mu ngi yor doomam mook doomam yóbbu nañ ko ñu ngi au ministre de l'intérieur mu wàlluñu mu dimbali ñu xettali ñu parce que li ñu def dafa métti li ñu nootee dafa métti. mi ngi noonu muy dëkk bi nduppee Xongoma ma nga ca gox yooyee ca Mbuur askan wakkoon di soxna yi seen kàddu jëpp ginnaaw ba brigade ba fa nekk daa dee xëy nguufaan ña fa nekk ñëpp di ay boroom kër di ay góor yóbbu leen soxna yi kon ni nekkul lu jaadu ñeneen tam a ngi nii ña ngay jooy ne ñu nekkul lu jaadu la leen teg mooy taw déggoon ngeen fa coow ay kër yu tojoon toll na ci 1,2 nangam ci ay boroomi kër yu màbb seen i kër lenn nag am na mooy am na ñooñ dañ leen jox ay barab ba ña ngay tàmbalee cokk-cokkal ngir liggéey seen i kër waaye ci genn wàll ga ñoom nee ñu dañ leen a fàtte ba tey seen i mbir lépp a nga ni tekk dara doxul lii moo tax ñu woote ëngam lu ci seen biir ba ci seen xaru xol ci teewaayu Babacar Seck reportage. ñeen tojoon seen i kër ca Tivaouane daje nañu ci 20 hectares yi ñu wax ni njiitu réew mi moo leen ko jox ñenn ci ñoom door nañu di tabax seen i kër waaye ba léegi ñu ngi xaar avenant yi mooy ndàmpaay yi nga xam ni warloo nañ ko ak ñoom. li nga xamante mooy suñu avenant te Mame Boye Diao war a koo signé Mame Boye Diao mooy directeur impôt et domaine boobu ba tey nag ñu ngi topp ci ginnaawam bind nañu ko ay lettre pour moo ñu recevoir parce que fii kër balaa lew dafay am papier te papier boobu dañ ko soxla 1796 personnes ñoom ñëpp ñu ngi taxaw di xaar seen avenant bi war a jógee si Mame Boye Diao te ñun ñëpp ay Sénégal lañu
ñu am droit am kër ginnaaw bi nga amee kër war a am papier war a tabax te loolu yëpp ay tolof-tolof yoo xam ne ñu ngi jànkonte ak moom ku la fekk si da laaj ana sa autorisation de clôture ana sa papier boo ne yaa moom fii. ñooñu ñu tojoon seen kër ñu ngi xam ne ni ci jafe-jafe yu tar lañu nekk ndax koppar yu ñuy tabaxee seeni kër yi sax yoratuñu ko ñuy laajte it maire bu Tivaouane Peulh Niaga jox leen seeni kayit. ñaari point bi mooy suñu impense ginnaaw bi ñu tojalee fii depuis en 2017 am ñi nga xam ne ñu dëkkoon ak seen njaboot ñu ñëw toj seen ay kër sans sommation sans rien ñu génne leen seen kër mel ni du ñu ay sénégalais mel ni fu ñu toog waruñu fi toog njaboot bi tasaaroo loolu sax wax boo xamante ni yàgg nañ ko wax xam naan fees na si nopp sénégalais mais comme dafa métti faaw chaque fois ñu koy fàttali sénégalais yi ñu xam ne boobu ba léegi nag njaboot tasaar na seen njàng yàqu na seen lu bëri yàqu na donc tey jii ginnaaw bu jotee suñu terrain tabax dafa war a am te tabax xaalis moo koy def donc Abdoulaye Daouda Diallo nañ jox suñu impense dañoo soxla tabax suñuy kër dañ ko war a dëkkee. donte jotaguñu ci seeni kayiti kër ñooñu yàqule woon ci Tivaouane Peulh ñu ngi xam ne ni xaaratuñu ci dara li koy firndeel mooy jeneen wéy di tabax seeni kër. jaajëf Babacar Seck ñu xattara bi ko ca diwaanu Tivaouane Peulh dem ci diwaanu Mbacké fekk fa Gora Ndack Lo foofee jàppale ni ka fa nekk di médecin chef béréb fajukaay ba nekk ca Mbacké tuumaal ni kat moom ci boppam daanaka na muy doxee na mu yore kër ga dëppoo ak yoon ay tuumaal yenn ci askan gàllu ci ndoddam waaye moom ma ngay tontu nee na jamono ji teem nañ koy tuumaal lu ci bari nekkul lu taxaw ñàkk xam la xew moo ca nekk waaye moom sax nee na am na ay partenaires yoo xam ni ngi koy commencé am daañu tabax béréb fajukaay bi yokk jëmtukaay yoo xam ne day tax ba askanu Mbacké gën koo mën a jëriñoom ñu xuuste gox ba ànd fa correspondance Gora Ndack Lo. médecin chef bu district sanitaire bu Mbacké egg ci tekk tekkaaralam ginnaaw ba ñu bëri ci askan wi di joxoñ accueil bu bon bu yenn agent de santé yi di dalale yenn ci jarak yi tax madame Mbacké Adama Aïdara weddi tuuma ju ñu mel ginnaaw ba muy xam ne ñu ngi def liggéey bu am solo. wax nañu accueil maternité ni accueil bi dafa soxe man nag li may wax maîtresse sage-femme bi mi ngi nii toog ndax léegi dañ ne xale bu juddu nañ fexe ba ngelaw du ko dugg. moo tax sax dañoo def ay làmp yoo xam ni dafay tàngal xale bi bu juddoo rek dañuy dem yóbbu ko foofu laxas ko tëral ko pour mu tàng moo tax sax d'ailleurs sangatuñu xale yi kon suñu waxee ni dañuy ubbi parentère yi te garde yëpp sage-femme yi ñoo koy def te sage-femme yi ñoom dañoo am formation ami seen diplôme assermenté kon loolu daf may jaaxal te ñu xam ni salle d'accouchement ngelaw waru faa dugg. ci lu jëm ci wàllum tabaxu ko maternité bu district sanitaire bu Mbacké bi ñu financé ci lu toll ci juróom-ñeent fukki millions ak ñaar médecin chef bu district bi indi leeral ci lu ni mel. leneen li mooy maternité bi nee nañ 92 millions lañ ci def nañu jàpp ni programme ñu defar ko mooy coopération technique belge ambassadeur Belgique mu ñu ko fii fekk ñoom ñi ngi nekkoon en fin de projet ñu ni ñun kat. tey ñëw def arbitrage parce que ñi bëgg dañoo bari kon nag pour ñu xool fan la gën a jàmpe bi ambassadeur bi ñëwee ñu yóbbu ko mu visiter mun yéen kon dinaa leen jàppale bi mu demee mu woo équipe am ñu xool nu ñuy def ba tabax maternité bi mais ma waxaat encore une fois maternité bi médecin chef gisul xaalis personnel gisul xaalis CDS gisul xaalis projet bi moo yor xaalisam def appel d'offre ba xool entreprise ba ko doy mu jox ko liggéey bi mu ñëw jox ko liggéey bi. madame Mbacké Adama Aïdara yokku ca ne njiital bokk moomeel bi it bàyyiwu leen benn yoon ginnaaw ba mu amee xemmemte fu relever plateau technique bi te ba muy tabax bloc opératoire bu yees. donc fi mu ne bu ñu amee bloc am nañ capacité d'accueil parce que tam boo bëggee dara doo tëb rek ni lii laa bëgg mën nga koy wax sax mais dangay fexe ba ku ñëw defal la dara. bu yàggee nga am lépp motale sax moom dara kenn motalewul mais au moins nga am l'essentiel occasion boobu lay wax ni actuellement monsieur le maire mi ngi tabax bloc opératoire ak aussi local pour rajo donc ut na rajo donc prochainement ñoom ñi travaux yi gis ngeen ko xam naa xëy na très prochainement loolu dina pare bu pare ce sera une aubaine pour les populations
mu jàkkaarloog taskatu xibaar yi médecin chef bu district sanitaire bu Mbacké dalal xel yi nekk noonu it di sàkku ci askan wi ñu gën a wóolu patak yi nekk ci district sanitaire bu Mbacké ginnaaw ba muy xamle ne seen taxawaay du lenn lu dul fexe ba ku ci nekk jot ci paj mu mucc ayib. Goro Ndak Lo jaajëf la xibaar mi ngi soxal mbirum ñol ji nemmeeku ci réewum Sénégal saa yu yëngu polo ci amee ñu gis jaxbayel day am ba ay nit ami gaañu bàyyi nit ñàkk seen bakkan cadre unitaire bi nga xam ñoom taxaw teem ngir l'islam bu ñoŋ ak jàmm ci réew yi mu leen tax a jóg ñoom itam woonoon taskati xibaar yi waxtaan ak ñoom jàpp ni réewum Sénégal lu ñëpp bokk la te nag lu ñëpp bokk sàmmoo ko moo ñu war noonu lañ ko jàngateem gis ni li fi xewoon ci at yi ñu génn ak li xew daaw ak ren ji sax daanaka nekk lu gën ca fan jëm ëllëg lu nu war a wagadam ndax élection yi daa tegaloo ci Sénégal gi ndaje muñ ci wete woon ñu xuus ànd ci ak gëstu Pa Babacar Ndour. fitna yi ñemeeku ci wàllu politique lu yàggul lool waral na ba cadre unitaire de l'islam daal di amal charte de non violence jublu gi nag di amal jàmm muy jéego boo xam ne nag association islamique bi bëgg na ci tàbbal loxoy woy politique yi. ci gàmmu yi ñu weesu ak màggal yi ñu weesu suñu kilifa diine yi dañu ñoom ñëpp yëkkati nañ seen kàddu ngir woo woy politique yi ngir ñu dalal réew mi tabarakallah moo tax tey cadre unitaire boole ci mbooleem nga xam ne dafa boole mbooleem association islamique yi ak kuréelu diine yi ci réew mi taxaw ne dañuy xool ci ban yoon la ñuy jaar te yoon boobu nag bi ci gën a antu tey mooy mu am benn charte boo xamante ni mbooleem acteurs politiques yi ñu nekk ci opposition bi mais aussi ñu nekk ci way fifu bi ci nguur gi dañuy toog waxtaane ko daal di ne kat lii yoon bi suñ ci jaaree ay ñaawteef wala ay fitna war naa bañ a mën a jógati ci réew. cadre unitaire de l'islam di sàkku ci woy politique yi ngir ñu gën a dooleel wàllum waxtaan muy keno gi nga xam ne ci lañ mën a sukkandiku ngir jàmm woy ci biir Sénégal. waaye ñu leen di woo nag ci li ñu dëgmal ñu gën a rafetal seen i kaddu ndax politique ay choc de argument la ay choc d'idée la waaye du indi ay choc yu jëm ci wàllu nasaxal nit ki ci wàllu violence nasaxal nit ki ci wàllu ay kaddu yu ñaaw déedéet dañu yaakaar ni Sénégal ak li fi mag ñi bàyyi ak li fi mag ñi tabax weesu nañu def politique mu jëmale muy yóbbu réew bi ci ay anam yoo xamante ni anam yu jafe lay indi ay anam yu jafe-jafe la fay indi. mel ni kuy junju mbirum Barthélémy Dias association bi la di sàkku ci pouvoir judiciaire ngir mu wax li nga xam ne moo di yoon waaye tamit ñi nga xam ne ñoom la yoon soxla ñu dem wuyu si saa yu leen yoon soxla. Sénégal am na ay magistrats ñoo xamante ni ñu indépendant lañu. dañuy woo ñi nga xamante ni dafa am lu ci ragal ak yooyu ñu am seen indépendance bopp parce que loolu charte réew mi moo leen ko jagleel ñoom tamit ñoo ko war a dëggal ñi nga xamante ni ay way ñi nga xam dañ leen di àtte lañ ñoom tamit ñu bañ a nasaxal loolu kuñ ci woo nga dem wuyu ci anam ba mu gën a rafete ñu jugé la ñu teg la ci yoon bu fekkee ni yaa am dëgg ñu jox la sa dëgg bu fekkee ne amoo dëgg ñu teg la ci yoon. donte ne nemmeeku nañ ak jàmm ci wàllum politique réewum Sénégal nag dina am ay gàllankoor yu soqeekoo ci ay fitna yoo xam ne dinañ ko gën a nemmeeku ci jamono élection. mu doon gëstu Pape Babacar Ndour jóge ci cadre unitaire islam bi nga xam te ni sàmm mbirum l'islam ak jàmm ci Sénégal moo leen tax a jóg ëmm ëttu këru diine ju Sénégal yi. ñu xuus bu tëddee réewum Libi jàppale ni kon Libi ginnaaw Muammar Kadhafi mi nu faatoon bakkanam ca jàppal bàyyi li amoon ci réewum Libi bu baax léegi dafa pëccëxoo tasaaroo ci bépp anam ay xeex ci wute waaye tamit ay pëccëxoo yu nemmeeku ci anam gu bëri ci réewum Libi tey nag ñu ngi wax élection présidentielle du yàgg dara décembre gi lan ko jàpp mu doon am ndaje moo xamante ni dañ caa war a mën a sampaat njiitum réew mu yees ñooñu nag bokk na ci candidat yam Saif al-Islam di kenn ci doom Muammar Kadhafi candidaturam nangoos na ko waaye nag yan chance la maanaam lan mooy mbégare gi nu war a jàpp ci moom war na ko mën a am ngir mën a dellu siwaat ca bopp réew mi ginnaaw papaam ma nekkoon ca bopp ba ceen faatoon bakkanam lu ni mel moo tax kenn ci avocat mi kàddoom a ngay groupé maître Sekaldi jokkoon ak Alassane Samba Diop.
dans le cadre de la recherche des parrainages. li muy wax ci candidature bi dafa leer ndax jàpp naa ni ngir nga nekk candidat foog nga am ay parrainage te moom mile waxtu wi lu toll ci juróom-ñaari junni parrain am na ko te nag ñaari adversaire bi nga xam ne ñoom lay jonganteel amuñu sax ñaari junni kon loolu rek day firndeel ni kon moom am na taxawaay bu am solo ci réew ma rax ci dolli Libye dafa nekk dëkk boo xamante ne ni dëkk bu métti la bu compliqué ndax dafa bëri ay xeet ak ay waaso te moom jàpp naa ni nekk na koo xam ne mën na indi booloo ak dajaloo ngir réew ma yëpp nekk benn. L'unité, l'homogénéité de la Libye. mi ngi noonu muy kàdduy maître Marcel Sekaldi kenn ci avocat yu Saïf al-Islam bokk ci njabootu Muammar Kadhafi mi samp ndëndëm élection jàpp leen ko kon ñaar fan ak ñeent lay doon di 24 décembre bi incha allah muy élection yu njëkk ñu boolee ko élection présidentielle législative ngir ñu war a sampaat tamit li nga xamoo di pencum ndawum réew ma jeexale ak li nga xamoo di place bu am solo ci xolu Ndakaaru ñu ngi koy wax place de l'Obélisque la woon léegi ñu ngi koy woowee place de la Nation parce que noo fay dem nag ku ne ak la fa yóbbu ñu ngi dem pour ngir féexlu ndax féex gëmu féex bu fekkee xëy na amul ay manifestation ko jàppal bàyyil ñan dafa ñëw ngir def sport lu ni mel moo tax kii di soxna Mariam Ndiaye di ñu xamale barab baat ña fay dem jamono ji reportage. place de la Nation wala monument xumb na lool ci samedi ji ñii dañ fi ñëw ngir tàggat seen yaram ñeneen ñi di fi ñëw ngir féexlu. fii moom chaque jour fii lañuy centré suñu yaram quoi bu ñu liggéey bu wàccee waaw xam nga tey suur bi daanaka suba dañu xëy lu ñu mën a defee daanaka tey lañ ko mën a profité ak li ñëw fi tàngal suñu yaram bu subaa tamit comme d'habitude ñu ñëwaat. waaw dañuy fubal nii waaw ñu pare def daw yi nii ba ñibbi quoi. non bëri na bu guddee sax lay gën a ëpp ndaxte bëri na ñu fi entraîné am ñoo xamante karaté waaw façon sport bu nañ mu ngi fi daal. waaw chaque jour daal. man moom féexlu ko laa ko def quoi vraiment. par rapport at yi passé quoi ni mu taara woon léegi dafa mel ni que taar bi wàññeeku na quoi kon dafa mel ni que ne Sénégal baaxoon na mën liggéey mais maintenance dafay des quoi parce que lii bi ñu koy inauguré il y a de cela 3 ans ou bien 4 ans na mu meloon ak tey di boobu di ko uti na quoi. ñi ñuy woowee colombe fil yi sax ñu ngi fii ngir ab jongante pitax fii la ñuy déparé jëm Tambacounda. waaw boo gisee tey lu tax ñu ñëw fi du mën ko se man sama gars yi ñoo fi ñëw waaw parce que ñun ay yarkatu pigeon lañ quoi colombophilie la ñuy def ensuite si la organisé benn derby boo xam ne Tambacounda la pigeon war a dem quoi bu ndee ba Tamba la si leen ñu ñibbi si Dakar loolu moo ñu fi ni ñëpp gisoo kees yi ñoo nekk nii si ginnaaw enlogeur la ñuy xaar pour ñëw enloger autocollant yi moo nekk nii numéro yi la leen takk quoi léegi en fait bu leen takkal numéro yi man du ma ko fekkee kenn du ko fekkee kenn du ko xam bu ne ba Tamba tant que baa ñu pigeon ba pigeon bi ñëw dugg ci biir këram nga jàpp ko soo gis numéro bi si nga koy soog a déclaré quoi ñu xamante ne yow foroto. jaar bi bus rapide transit bi nar a jaar fii neexul ñi fi fexlu. fii boo ko seetloo espace bi sax dafa ndaw espace bi dafa ndaw te li fiy jaar rek kenn xamul nu toll chaque jour moto yëpp dañ fiy jaar ku ne soxla na ko daal man daal bu ma sañoon daal ñu bàyyi ko nii buñ ko mën yokk daal ñu bàyyi ko nii. parce que léegi yu mel ni bëru ci dëkk bi quoi surtout fii ñu dëkk si Colobane quoi kon buñ fi jaarale ay BRT yoo xam ne peut-être dina empêcher li nga xam ne moom lañ fi doon am quoi vraiment loolu moom doon lu ñu mën a neex quoi ñun population yi quoi vraiment. bërëb bi ñi ngi ko jëmmal 1960 bi Sénégal jëlee indépendance am tey nag boo déggee place de la Nation sa xel dafay dem ci ay manifestation politique ay ñaxtu wala ay jàmmaarloo diggante askan wi ak takk der yi moo ne bërëb bu am solo la ci waa Colobane ak Médina ngir féexlu wala tàggat yaram. jaajëf Ndeye Mariam Ndiaye juñu naa ko sànq ci boppi xibaar yi xam ngeen ni loi bi mi ngi fi woon ndàmbaay ko delluwaat fàttali askan wi ca mooy ñiy sol tenue alkaati yi alkaati rek moo ko war a sol moo tax it ñi koy jaay dànkaaf nañu ci ab communiqué bu kilifa yi becc jëm ci wàllu guddi mel moo tax Pape Madiakhate Sarr def na ab gëstu xool ñi ko doon jaay ak ñu ne ma nu muy demee jamono jim ñenn ci ñoom jàpp ni kon jëfe ndigal li yoon wax lu mënta ñàkk la reportage. fii ci marché Colobane butiku Cheikh Fall daal naka neex na ràññee ndax moom ay yére militaire képp lay jaay commerçant bi ne moom ay marchandises am yëpp États-Unis d'Amérique lañ bàyyeekoo. yére yi maanaam Amérique la jóge conteneur yi ñoo ko fi wàcce ñu jënd ko ci bu dee comme Sénégal yi duñ ko jaay bu américain bi dañuy jaay maanaam ñëpp ko bëgg daal te dafa nekk qualité boo xam ne ni original la. niki Cheikh Fall Serigne Fallu moom it xeetu yére yi lay jaay ñaari commerçant yi ne yi ñuy jaay yëpp bokk ci
yu militaire sénégalais yi. waaw fa lay ëppee moom fi mu jógee moom américain yi la ñoom ñoo ëpp lu ñu indi téere yi fii. non yooyu moom jaayuñu ko ndax dañuy bañ a tooñ. Mor Fall moom dafa ñëw ngir jënd ab pantalon en treillis ca marché bu Colobane mu jàpp ne soluk tenue yi dañu ko war a saytu bu baax. waaw boobu moom baaxul parce que du yoon parce que gars yi mën nañ leen jaawale te loolu sax si gëm naa ni loolu si règlement du yoon loi nangu ko genre dañuy wane loo xam ne ñoom noonu lañ mel te meluñu noonu ba pare di nax nit ñi te loolu du yoon. man fii laa nekkoon man Italie laa nekkoon léegi nag sooy sol tenue gars yi du ñu nangu ngay sol tenue militaire yi. gàllankoor yi nekk ci wàllum kaaraange askan wi ak seeni moomeel doon lu am jaaykatu yére bi ne moom sax noppi na ngir bàyyi njaayum xeetu yére yi lee bu dee aaye nañu ko. tenue bi ñoom bis buñ ko bañee rek man ànd naa ci wax dëgg yàlla ndax da di loo xamante ni dafa bëri dóorkat sax gis neen ko ci affaire Sonko bi ay nit ñoo xamante ni sol ay tenue xam nga dugg ci ay kër dugg ci ay bitik di jël xaalis jàmbur te biir na ne ñoom duñu ay policier duñu ay gendarme duñu ay militaire. ci mbedd Ndakaaru yi bëri na ci askan wi ñuy faral sol yëri militaire yi def ko ab effet de mode waaye ñeneen ñi ñoom di ci prox ndollu ngir def seeni njombe ba tax ñu bëri ci ñu dajeel ne jot na ñu xoolaat bu baax njaay meek sol li nga xam ne moom moo jëm ci yëre militaire yi. jaajëf Pape ma jaxate Sarr waaye itam jàngeen jëf ci ànd beeg ñu ngi ci TV lii moo daal di tëj pàccub xabaaru marax yim ñu bàyyi na programme bi wéyal ak bloc d'information bi Cheikh Hassana Fall ak ganam mu doxal ba ci kanam jàngeen jëf